yow yaa fi taxawoon mais mënumaa gis Mamadou xaw ma ñaari géwélam yi Mamadou Mbaye ak kii. man su ma sañoon xolal soo ma seetsee booy wax da ngay wax sama wax. non non parce que si moom laa la xamee xam nga. waaw yàgg moom yéen a daan ànd. sama xarit la woon. ah. sama xarit la woon. mais comme yàlla dogal na dem na ba demee noonu am na yeneen xarit changé na def na boppam mise à jour man damay mise à jour sama bopp man am naa. day am mbay man am naa papa mbay man am naa papa am naa yaay fii laa dëkk ci réew mi du ma pël Fuuta du ma séeréer man ñaareel laa juddoo fooyee Pikine lu nit di bëgg a def sax xam naa ko asamaa lu waaj a di daal def maa ngi sant yàlla bu wax. dama ne sànq dama la wax ci biir wax ne la géwél yi. da ci am ñoo xamante ni buñ la mayee nga bëgg waaye soo jëflanteeg ñoom xeeb leen xaaral nag ku dégg séeréer gars yi balaa ñoo jëflanteeg yow tar caméra yi tàkk te man newatuma foofu. déedéet man kuy xaar ci man far yoo ñaala gay naa ko daan jël. déedéet yàq nga ko. ndax xam nga tax mais yow da nga ko daan tagg. mbay damaa bëgg nga dégg ma xaayin ku dégg ma ne defaral nga fi soo xaayin ku dégg séeréer ba ma koy def daf maa def nawle ma def ko nawle ñu séq lu baax ma sentir ko defal ko son pare naa ci après lii des sama kanam man li may gis nii déggoo li ma la wax. foofu nag Modou Mbaye moo mbay damaa bëgg nga jël télé nga jël boutique bi. mais jël nañ ko gis nañ ko. boutique bi lu mu gàtt def naa fi 12 millions. te du moom moo ma ko may wala keneen. àndub nawle laay àndal ku may àndal sama àdduna soo ma jàppee ma jàpp la soo ma jàppul jàpp ma la. Salim kon lii day na waar. mais man mbay dama maa gisati benn xew. wala benn mais mbay ban programme nga ma gisati man. mais dama lay laaj ba xam moom Alassane Mbaye ay xarit lañu woon dafa dem ñu téye ko si biir. c'est yow da nga insister ci benn affaire rek focaliser wu. dafa de ñëw taxaw dafa ko mbay yow da nga focaliser wu ci benn affaire. non taxaw il faut mu leer foofu non foofu Salim il faut mu leer. mbay moom Alassane Mbaye ñoom avant ñoom Modou Mbaye wala yaa fa nekkoon. moo ko njëkk a way. yaa ko njëkk a way mbay damaa bëgg nga déglu ma bu baax. waaw Salim di nga wala dugalal question foofu xaayin ku dégg séeréer mbay yow da nga am foo focaliser wu man xale laa bu ndaw nekk ci yoon sama àdduna carrière bi ma def sax ci musique bi siiw ma wañ xam ma waaye defuma fi lu ñaaw wala lu raf lu kii lu may xeebee ba ma koy way sama xarit la ma sentir ko def ko loo xam ne nag lu ko kenn mus sa def ma way ko def ci million yu bari jël sama kër dugg studio sentir ko way ko lu ko nit mus sa way topp clip bi muy daw fu nekk ma def ko sama nawle fu ma fekk jox ma respect fu ma ko fekk jox ma respect mais comme dafa dem ba tëj buntam yëpp man damay toog tey ma ne man nee naa la far yoo ñaala gay naa ko daan jël ku koy xaar ci man sama diggante ak yow sànni nga ko ndax man du ma géwlub kenn man Seex Mourou Baye sama maam ñetti buura ma jur ma judd ñetteel leen man sama maam Sëñ Tuubaa ko seexal muy ndaanaan Seex Mourou Ba ku ko dégg ci moom laa tuddee sama boutique yi ku dégg histoire mu di xam nga yoonu Seex Mourou Ba géwél laa mais nag géwél bu diiñ quand même du ma géwél bu ñàkk fayda donc boo ma yëgee dama lay yëg soo ma yëgul temps mi yëg su ma sañoon ñu jàll. mais non ma sañoon ñu avancé. mais tëj ci nag parce que yaa ngi wax léegi ne dafa tëju ci nan maanaam nga jotatul appel. non du question ay appel gis nga xaayaan ku dégg séeréer. kanam du kaso waaye koo ko tëjal mu xam ko nit ku ne foo ko ne fa nga may yem fa la lay yem man ko fu ma waay yem ma yem la fa man nee naa la du ma géwélu kenn kuy xaar ci man ku lay tàllal loxo wala ku lay senat di yuuxu ba ci Sëñ Tuubaa yàq nga ndax man du ma géwélu kenn. man ànd gu may àndal man artiste la je suis porteur de voix man ku may àndal damay ànd ak yow àndub nawle su may ànd ak yow àndub nawle xam nga mooy lan mooy nga def ma nawle ma def la nawle foo ma fekk jox ma cër ma jox delloo la cër bi man je suis porteur de voix man du ma communicateur il faut mu leer man dama am opportunité sama opportunité bokk na ci mooy yàlla daf maa may baat may ma intelligence may ma image télé yi fu ma fëgg bëgg a def émission dama fay dem te bi ma ko defalee morsal wër naa partout Sénégal yëpp. defal ko fépp te su ma sañoon sax duñ insister ci loolu sax. parce que non mais loolu buñ ci insister. parce que da ngeen maa seet si tey. da ngeen ma namoon. nit koo xam dem jël naa deuxième femme. ça veut dire bokk na ci nit. nit koo dem ba woy ko rek ça veut dire bokk na ci yow. waaw mais bëgguma ñu focaliser wu ci benn affaire boo xamante ni amul bopp amul genn ndax xam nga lu tax. man Salim la ma la wax leer la nee naa la man artiste la ndaanaan laa dama am carrière am fu ma commencé am fu ma yem gën nañ ma gis ci chaîne musique bi te am na lu ko waral maa ngi sama ruq di am lu may liggéey kanta mbay comme daf ma seet si laaj ma ne dégg naa da nga takk ñaareel Salam Diallo nee na mere na la n'est-ce pas ne ma ana Alassane Mbaye ma ne ko Alassane Mbaye non sama xarit la mais comme ñëwatul ci man te gisatuma ko dew ma ci moom damay toog sama kii man mosuma dem sax di ko wëri ji nag dañ daan daje rek déedéet yaa mooy njëkk a yóbbu kër Alassane boo lay yóbbu lu ko waral boo la yóbbu lu ko waral da doon def événement boole ma ci. man dama diñ de barki Seydina Mohamed bokkuma ci xale yi di ku teg rek la balance ma taxaw ci xam naa li may posé
man bokkuma ci xale yi di toppaate de. kii dafa mel ne Modou Mbaye ak kii dañ ko déranger. yow mën nañu bëri màgg. waaw kay nekk na koo xam ne ñoom ñoo la bi nga fëtee la ko tuddee. ñaari kii yooyu dañoo tàng. Sénégalais du retourné wu dal sa kaw. parce que nekk na nit koo xam te ne Sénégalais yi am na fu ñu ko teg. et puis tamit lu bëri lu muy def. man amul Sénégalais yi fu ñu ma teg man papa aw ma yaay. bien sûr. si quand même booy wax da ngay wax li ngay wax da nga koy xam. da nga maa laaj. te li nga ma laaj wala ak wala kaana moom ku dee ak sa bàmmeel. kuy wax da ngay wax te yàlla tax. da nga maa laaj ana Assane Mbaye du dañoo am problème mais dama ne la dafa nekk ci ruqam maa ngi sama ruq. non Salim ku dee àdduna bi xoolal àdduna bi métteetul xam nga fan la toll boo xëy nekk ak sa bopp. ku xëy nekk ak sa bopp ndax nag temps dafa seet te jamono neexatul ku xëy nekk ci boppam boo xëy nekk ak sa bopp. garde corps am bi de pour mu leer man pour mu leer. garde corps bi pour mu leer man du ma géewlu kenn. wuy ma garde corps am bi xam lu ma wax keroog. man dama faa jaar mu ne ma sa xarit bi la fi indi dafa ñëw ñu téye ko muy fekk nekk def saaga. man dew ma fenn non mais yow bala ngaa dem da ngay woote ñu jël la ba pare mais di dem débarqué. man dew ma fu ñu may téye mais débarqué kenn du ko def. da ngaa débarqué di ñoo xeex. dew ma sax fu ñu may téye ay kër kilifa yi ku ko moytuwul. man dew ma fu ñu may téye waaw léegi yow. ñoom c'est que ñoom Modou Mbaye dañoo doy waar ñoom dañuy woote wala dañuy ñëw rek dugg. ñu faran bokk nag. ñu faran bokk. mais moo fari moo leen fa jiitu. ma fari gars yi dañu laa écarté ko. d'accord nangu naa. mais noo ko waaye wut waaye garaawoon na nag. yàlla baax na. allez dans sa connexion ma déglu loo déglu. déedéet soo ko bëggee demal seeti ko YouTube. déedéet mi ngi YouTube lu fa dugg dootul fay. waaw déglu. boo fa duggee di nga ko seetaan. oh Salim yoroo connexion nga ma tax loo ñu déglu tuuti. non Salim ngir yàlla yoroo connexion. mais Adama léegi doo dégloo ko de ngir yàlla. waaw waaw sax day dañ juuti. ci kattanu yàlla ak mbaaxam day dañ juuti ndax passage la woon rek. non mooy bii boo ma déglu ko xaaral oh Salim yoroo beneen connexion. bu ko fi déglu de bu ko fi taal de. non kon dana nga de naa leen may léegi léegi. Salim. laaj ko ban contexte dañ ko woo loolu mooy dernière question dañ ko woo jëlul jëlul ñu ko parce que ngay xam nag. mais bëggu ci wax dafa ko def. non mais xeex bi moom du dëgg. wala dëgg la da ngaa dem ñu di xeex ci buntu bi xaw Mbaye man yow xool ma ci kaw ba ci suuf jëlal sinap bi nga xool ma ci kaw ba ci suuf man dama laa dul koy xeex man nee naa la Mbaye kenn du dégg ci man far yow ñaala doy naa ko daan jël man du ma sinapeuru kenn koy xaar ci man pour ma wax la lu baax su ma la koy wax it neneen laa la koy waxee waaye du ni xew nii man su ma la bëggee feeñal am naa ay argument te su ma la bëggee feeñal dama lay feeñal am naa ay opportunité ku ne xam nga sa juddu ak maa xam sama juddu Mbaye man du ma dem buntu kër kenn. bi ngay ànd ak moom ban événement nga ma gis. bi ngay ànd ak waa nee ma ban événement nga ma gis. doo dem fenn man dew ma fenn Mbaye. man sama bureau bii mooy sama xarit mooy sama doom mooy sama nga gis nga ban nan xamante ba ni ngeen def ba xamante nan la ba pare. sama xarit la ba ma koy xam boobu dara xewul boobu yii sax xewul. ma koy xam boobu yii sax xewul. bëgguma sax ñuy insisté di wax. mais jàppoo ni ndax séq nañ lu baax. séqati ko leneen moo ci dugg parce que tey. déedéet dara dugg ci nit ñi dañoo am jikko nit ñi dañoo am jikko te dañuy changé léegi nag ku la ëpp li mbokk mënoo koo jëw te kenn adduna bii kenn mënut a nax sa bopp kuy jaaxaan di saw sa bopp ngay tooyal yàllaa njëkk ñëpp ci jàmm te yàlla gémmiñ bu mu xar bu ca deful suuf def ca xeer yàlla du tëj buntu tëj parenteer wàccee rido de yàllaay tey ji xale bu góor la daa sol tubay sol palaxi taxaw ci terrain bi di football di séddale man Mbaye boo ma xoolee xam ne waaye man mais yow sa takk bugguma sax di wax li mu ñëwul sa takk moo la mer loolu bu la insister ci loolu c'est parce que sama takk maa ko defee d'une manière deuxième femme laa doon takk te bëgguma nit ñi yëg ko yëgalu ma ko kenn yaa ngi ne léegi salaam nee na daf maa mere c'est parce que yëgalu ma ko amul ku ma ko yëgalu ma ko kenn moom nan la def ba normal ne lan la def ba ñëw ko kon kay Mbaye dama laa bëgg dama am mise yow kay man ci ñaari at yi dama laa bëgg a wax ban kan mooy ma fëri ci ñaari at yi damaa judduwaat ngéntewaat sama bopp mais lu tax normal ne dem waa xaaral c'est parce que sama nawle la ma def seet na koog man moo tax dama koy yëgal boo waxee loolu waa xaar attends defal ndànk Mor su ma ko wooyee daf may jël su ma ko message daf may tontu day toog ba mu yàggee message ma rakk ji foo nekk mbaa yaa ngi ci jàmm kon Salam Diallo du la wat gaal yëgoo adduna bi ñaari la may yëngu Mbaye ku la yëg nga yëg ko ku la yëgul tam yëg Mbaye man damaa judduwaat déggoo li ma lax ngéntewaat sama bopp toggaat ay laax baasaat Mbaye mëfari ma woon ay année ci ginnaaw bokkul ak bii man damaa judduwaat message bu sama bopp xam nga bopp bi ci njëkk mooy lan mooy fexe naa xam naa fu may waxee xam naa fu may dem xam naa ñi may waxal man nekkatuma fa ma nekkoon te loolu il faut nga comprendre ko judduwaat naa li xew nii xam naa ko de woo sinapeur yi ngay ngénte wala ngay kii def traiteur def baas ak yooyu ñàkkuma lu ko def quand même ñàkkuma xame yi
ndax samay xamee bu yokkuwul daa buy wàññiwul daa yokk bu yokkuwul daa wàññeekuwul dama xamoon téeméer yu ne teg na téeméer barke Serigne Touba te ku ma xam démb it xam tey xam ne avancé naa ndax sant yàlla bu baax taxawuma kër kenn fëgguma kenn te maa ngi sant yàlla bu baax kon donc am naa. man de ñi muy yóbbu màq man moo ma jaaxal di yóbbu. te da koo séq ak ñoom rek. yow nag si koog yow. ah man de séq ko man su bu ko séqoon nit man itam dañ na man nee naa la maa ngi sama ruq mbay. mais xaaroo ci moom loolu quoi. sama bureau bii mooy sama xarit. mbay man sama bureau bii mooy sama xarit. ku may seet si fi nga may seet si moo may jox sama teraanga man xaw ma kër kenn lu muy saf su ma liggéeyee fii ba wàcc maa ngi nii dem naa sama kër tëdd nelaw foog samay njaboot maa ngi sant yàlla bu baax. bii di wax sénégalais yi nañ waajal màggal gi màggal gaa ngi ñëw facette yu bees yaa ngi ñëw Marouba Couture ngi génnee ay modèles yu bees. Salim. incha allah. moo wax na lépp. jeex na sant yàlla rek. yal na yàlla xeeb dolli.